mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu di leen dalal beneen yoon di leen ñaan ngeen wéy di abonné di amee vidéo yi bu baax di ko partager ndax njariñ li gën a mën a yaatu ñu indi leen kàddu ki nga xam ne moo di Amadou Ba bu Pastef parti bi di Pastef nekk juriste nekk communicant macha allah Amadou Ba bu Pastef nag moo nekkoon ki nga xamante ni si nii mooy mandataire Bassirou Diomaye Faye fële ca conseil constitutionnel mu yàgg fa lool nag ci ay réglé parrainage ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye waaye nag yàlla def na ci sutura ba validé nañ ko ki nga xamante ni si mooy Amadou Ba bu Pastef nag indi ay kàddu yu leeral yu am solo lool ci li nga xam ne mooy validation li nga xam ne mooy candidature bu Bassirou Diomaye Faye ak coono yi ci daj ak parrainage yi nga xam ne sénégalais yi citoyens yi jàpp nañ ci def ci liñ mën ak liñ mënul lépp ba Bassirou Diomaye Faye diggante bu gàtt mu daal di matal li nga xam ne mooy ay parrainage am Amadou Ba bu Pastef nag nekk koo xam ne xam-xam dafa màcc loolu jëm ci wàllu yoon ak luwaay fii ci réewum Sénégal moo tax Bassirou Diomaye Faye ba muy tànn mandataire loolu moo tax mu tànn ko mel ne Amadou Ba parce que xam na loolu li nga xamante ni si nii mooy loi fii ci réewum Sénégal ñu maa si déglu Amadou Ba ginnaaw bi mu génnee conseil constitutionnel lan moo fa xew. asalaamaaleykum di nuyu mbokk yi di wax ni rek man la Amadou Ba mandataire candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye di leen wax ni rek ñu ngi am sant yàlla bu rëy di wax ni suñuy parrainage validé nañ xawoon naa nag jafe ndax yàgg nañ ci biir lool ndax ay jafe-jafe pour traiter clé li indi jafe-jafe yi mooy lu ci yàgg ñoom bi ñuy bind ak li ñuy traité candidat ñun bi nga xam ne moo ñu jiitu ay données lañ ñu jox donc ñoom pendant longtemps ñu ngi traité données kooku te xamuñu ni du suñu bos donc loolu moo ko xaw a tardeel mais yàlla def na ci jàmm ñuy remercier le peuple sénégalais bi nga xam ni ci diir bu ndaw contrairement à ñi si des fexe nañ ba Bassirou Diomaye Faye am parrainage yu doy te ñëpp xam nañ ni parrainage même ñetti weer doyul pour nga matal donc ñu ngi remercier le peuple sénégalais ñëpp ñi nga xam ni mobiliser nañ seen énergie di ñaan yàlla fii ak élection yi di ñëw régime bi bañ a indeeti benn problème parce que mbir mi jaxasoo na ba pare nañu xool léegi lan mooy ñoŋal élection yi pour jàmm mën a am ci réew merci. mbokk yi kon ñoo ko déggandoo Amadou Ba bu Pastef kàddu yi mu wax nekk na kàddu yu am solo lool mooy ki nga xamante ni si nii mooy président de la république bu fekkente ni bëgg na dëkk bi daal di nekk ci jàmm nekk ci naataange nañ fexe ba organiser fii ay élection yu jaar yoon yoo xam ne si du am benn njuuj njaaj comme niñ koy waxee du am len lu lëndëm waaye nag Amadou Ba bu Pastef yaakaar naa loolu da koo wax waaye xam naa doonut lu mu rafet njortu parce que ñi nga xamante ni si ñooy ay mandataire yu bëree bëri yoo xam dañoo génne ci conseil constitutionnel liñ wax kat mooy lu bëree bëri da leen a dal muy lan dafa am ñun déclaré ne ñiñ indi ñu pare na leen da ci am ñu génn ci biir fichier électoral bi bu nekkuñ ci fichier bi te ñooñu kat li ci yéeme lool te kéemtaane mooy am na ci ñoo xam ne si élection yii di passé muy élection yi mairie yi woote woon nañ ci loolu nag dégg bi nga ci mën a am mooy conseil constitutionnel fichier électoral bi ñu yor xanaa bokkut ak fichier électoral bi waa daaf yor wala boog kon ñooñu dañ leen di génne ci biir fichier électoral bi te bu fekkente ne loolu noonu la demee nekk na kat lu scandale trop nekk na lu doy waar loo xam ne si dana war naa tirer attention Sénégalais yu bëree bëri parce que koo xam ne da ngaa voté woon ci élection yi di jàll élection jib si ñu validé li nga xamante si mooy parrainage sa candidat nga waaxu ba ci bureau de vote bu bëgg a woote ñu ne la sa tur nekku ci fichier électoral bi loolu nekk na lu kiimaane loo xam ne si nu ko nit di mën a ratifier xawma ko moo tax nag jaadu woon na lool ñi nga xamante ni si ni ñoo ay candidat ci élection yi présidentielles yi muy février 2024 ñu marché àndandoo def benn takk say fexe bañ jox leen li nga xam ne mooy fichier électoral bi fas yéene demee ci élection parce que bu ñu ko defut kat ñu bëree bëri njort nañ ne luñ mën a wax kat mooy élection yi jaarul yoon te bu ñu waxee loolu day fekk bay wéy na muus kon nag ñu marché bàyyi xel loolu lépp ñi nga xamante ni si ni ñooy ay candidat ak ñi nga xamante ni si ñooy ay électeurs mbokk yi jox leen dig daje beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf.